ginnaaw ba ñu jugee ci coowal ndaw ñi nga xam ni ñoo nekkoon mariste ci benn appartement doon fa def naka sudul noonu doon ko filmer ba mbir yi mujjee tas fépp ci mim réew ba ay kilifa di ñaawlu jëf jile ba tax na ñenn ci askan bi di nakarlu ndaw ñi nga xam ne dañuy teel a jëlal seen bopp appartement di fa dëkk ak di ci def lu leen neex ñu jàpp ni loolu ndaw ñi di def ñàkk kilifteef yenn parents yi moo ko waral ak sàggan. Les parents doivent éduquer leurs enfants waruñu leen bàyyi ñuy def lu leen neex. Un parent responsable sa doom lu muy dugg da nga ko war a xam s'il n'est pas à la maison nga laaj ko fan lay dem ak lu ko fa yóbbu mais bàyyi xale yi des fois il ne passe pas la nuit à la maison yow sa yoon nekku si ça pose problème. xam nga jamono ji dafa métti te léegi kilifa yi yaratuñ seen doom yi ñoo leen yilif te loolu bu amee rek at jamono day soppeeku lu leen neex la ñuy def sa doom bu génne ñëw indi xaalis ne la yaay nga ne ko macha allah doom foo jëlee lii mu ne la yaay daal bul toppatoo fëgg la benn 10 000 nga kontaan doo ko laaj nu mu demee mais kooku ci yow la wax benn problème pareil ñooy yaratul rek normalement timis su mu jotee sa doom bu jigéen war nga xam fu mu ne jigéen daal jigéen bu naree baax timis war na ko fekk biir këram waaw loolu wax ji. sa doom jigéen même man de man ak li ma wax man sama doom ba amoon 50 ans sax te amul jëkkër sama kër lay dëkk su ma deewut xuma dee nag xaw ma ndax ko dee moom sa ginnaaw la mais boo amoon 50 ans amoo jëkkër ci kër gi ngay yeewoo te heure tëdd kër da kay am góor ak jigéen man sama doom yi góor sax buñ dox jee 11h30 laay woote ne leen heure tëdd jot na jaboot bu nekk da nga war avant ngaa tëdd say doom nekk sa ginnaaw. boo gisee lu ko gën a indi moo di ñàkk farlu yi waajur yi waroon a am seen doom yi moo ko sooke ndax ñu ëpp ci waajur yi amatuñu jot ngir di ñaax seen njaboot yi ñuy moytu yenn jëf ñu ñaawteef yi ngir mën a sàmm seen ëllëg ci lu bari. kilifa da ngay nekk kilifa xale yi bu ñu amee fit yenn fit yi pour man yenn kilifa yi ñoo leen may fit. mais kilifa boo nekkee kilifa am sa caractère yam place kilifa di jëf li nga war a jëf sa doom boo ko nee toogal du bouger moo xam kilifa yi nekk ci biir kër gi moo xam kilifa yi ñuy tasante ci biti ñëpp ñoo ci am part de responsabilité xale yu jigéen ñi xëy na ñoom ñoo ma ci gën a xam lu bari. parents yi ñoom bu ñu soxla seen doom yi dañoo am éducation bu baax daal mais tamit mbedd bi mooy loolu. da ngay yar sa doom ba pare mbedd bi ñëw yàq ko mooy loolu la je pense pas que parents yi am nañ ci benn cause. ñenn ñi dem ba jàpp ni école bi am na wàllam ci éducation ndaw yi. Les parents c'est eux qui doivent éduquer leurs enfants n'est-ce pas mais les enfants aussi l'école joue un rôle. day yoon sax bu ñu jàngi jee yéex a wàcc nga woote foo leen toll man su ma yónnee sax boo yéexee ma woote ndaxte ñun ñooy sàmm te boo deewee yàlla dana laaj ndoo doon sàmmee sa njaboot. te loo ci deful rek ay dóor lay doon ci yow moo tax nag ñu war a sàmm njaboot gi sàmm leen bu baax. téléphone yi ak internet bi am nañu wàll bu rëy ci li tax ndaw yi di def naka sudul noonu. léegi lan moo yàq dëkk bi téléphone da ngay dugg ci biir kër sax salaamaaleykum kenn du la déglu yaa ngi takk sa écouteur yaa ngi ci sa ruq sa papa ngi fee ak ruqam sa yaay ngi fee ak ruqam léegi kan mooy yar kenn amatul kan moo mën a yar kenn mënatul a yar kenn loolu rek moo tas dëkk bi. internet moom baax na baaxul loo ci soxla rek da nga ko ci fekk xëy na am na loo xam ne foofu lañ ko jëlee mais am na loo xam ni seeni kilifa yi ak ñi nga xam ne ay nit responsable la ay mag nekk ay kilifa di tasante ñoom ci biti ñoom ñoo leen yokk fit boobu man loolu laa gis. ci gàttal. responsabilité yarum xale yi mu mel ni ñëpp ci am wàll. xale daal yaay moo koy yar wala bàjjan waaw ñun loolu nga xamoon yaay wala bàjjan ñooy yar doom bu jigéen waaw nañ dellu ca maam ya rek la maam ya daan def buñ ca delloo rek jamono ji dox. vraiment xale yi nañu xam ni yenn yi bokkuñu ci seen yoon nekku ci ñu respecter seen parents éduquer leen ñu nangu loolu daal moo ci solution. N'est-ce pas? Parce que c'est des choses qui vont et qui viennent, ça veut dire que maintenant c'est un mal qui est dans notre société. man yàlla mooy sàmm te ñu ñaan rek mu sàmmal ñu ba ñu nekk ci yoonu baax te yegg na yoon loolu la ñu ñaan yàlla ci njaboot gi. naam ñoo ngi nemmeeku suñuy ndawum réew saa su ne ñoo ngi dëkkee di def ay ñaawteef
te lu ci ëpp ci waajur yi la ndax ñàkk waxtaan bi war a am seen diggante ak njaboot gi ndax mënoo jur sa doom ba pare di ko bàyyi muy jëlal boppam ay appartement